ñooy homme politique yi te nekk ci kaso bi te it ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yii di xew moom surtout nag ci côté ba lay Ziguinchor la millati rasul man hajil qadim asabara bi liswaayal xaasirin waxadili kaw nii surura shakirin mu leen di nuyu Sénégalais yëpp te di leen yéene jàmm ñi ko yéene boppam moo xam ci ñi nekk ci réew mi moo xam ñi nekk bitim réew moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi moo xam mag ñi moo xam ndaw ñi réew mi am nay tolluwaay ci wàllu politique ci wàllu démocratie ak élection ñun ñëpp ñu koy gisandoo ñuy fàttali suñu bopp di fàttali ñëpp rek kanay sénégalais kanay doomu réew mi ak ñanay maam yi fàttali ko tradition yi dëgg la tradition démocratique am na waaye tradition religieuse dafa am bu njëkk ba ñu tubaab yi colonisé ak Afrique yëpp ak fu bari ci àdduna bi am na yu ñu daan tudde ay roi ay buur ñu tubaab bi faagaagal leen ñi mu collaboré ak ñoom ñu continuer seeni nguur bu mel ne buur si nag ñeneen ak ñeneen waaye ñii ñuy tuddee ay religieux gis nañ seen pouvoir di pouvoir spirituel wutaluñ ko àpp ay mandat 5 ans wala 7 ans déedéet li muy pouvoir spirituel la tax nañu ko tërale woon traditionnellement ñu koy continuer ba léegi may wax nag loo xam ne lu jara déglu la gis ngeen suñu réew mi di Sénégal pouvoir religieux nii ñuy doxee traditionnellement lu ko xaw a nuru lan fi war a xewal dañoo war a créer benn démocratie bu bees bu bokkut ak bii ndax bii nag bu nu seetloo yàgg na fi de waaw yàgg na fi lool mais tubaab yi njëkk wu ñu dee démocratie bii de njëkk wu ñu ko woon dañoo dem ba jamono laaj ko ci ñoom ñu amal ko waaye xam ngeen ni ay monarchie kii ay royaume ak moo daan am ci tubaab yi ñëwuma ñu dellu si loolu di waxuma loolu waaye comme jamono day évoluer science day évoluer yàlla moo ni du ñëw di nu soppil du ñëw di soppil benn peuple ñooy soppil sunu bopp dëgg la dialogue bi ñuy wax dëgg la ak yëpp waaye yii ñuy wax nii affaire parrainage yi ak kii élection yeeg yii yëpp réglewul mbiri problème yi Sénégal man li may proposer man au nom de tous les bambisidés au nom de tous au nom de tous et de toutes waaw et à mon nom personnel li may proposer mooy fi mu toll nii jamono yi ñu bañ a waxaat d'accord ñu ngi wax ay assemblée di wax ko conseil constitutionnel ak yëpp waaye man waxuma yooyu man li may wax mooy ñu xool pouvoir religieux ni muy doxee ñu jël takk ndeer bi rek laa wax comme vérité relative la ñuy dund takk ndeer bi doy na mais mën nañoo créer benn démocratie bu bees système démocratique bu bees boo xam ne bokkut ak bii boo xamante ni bi dañ daan ci ñaari at yi dafay amal la ñett ci élection day am xëccal bàyyi am amal bàyyi nanga ma ki nangam réew du noonu du càgg na ku jóg jiitam réew du loolu li ñuy propose man li may proposer mooy ñu bañ a wax waxi ay élection kii fi jot a nekk di président Macky expérience bi mu jot a am carnet d'adresse bi mu jot a am au niveau international bu concertation amee li ñuy te ñu tudde ko dialogue naam léegi nañu proposer un système démocratique bu bees bu bokkut ak bii wala bii ñu def ci ay réformes yoo xamante ni bii ñun duñu amagun suñu réew du amagun ay élection léegi dañuy taxawal benn gouvernement élargi bi boo xamante ne bii koo xamante ne bii yaa ngi wax waxee réew mi la ñor te nga am compétence yi ñu wala nga bokk ci équipe gouvernementale képp koo xam ne nangu woo cee bokk ñu xam ne nag kon pouvoir moo la tax a jóg waaye réew mi taxul laa jóg parce que kii déjà dafa am expérience ba noppi am ay relation yu mutlax am relation internationale xam luy war a développer réew
waaw du ma nekk naan ay plan émergent yooyu yëpp du ma ko tudd waaye man damay wax ni rek wax dëgg yàlla expérience bi mu jotaam ak fii jamono toll te gis ngeen démocratie bii nga xamante ni bii tubaab yi ko fi indi nan xoolaat fi mu réew yi mu xew yëpp waaw conflit yaa nga fa ak jàppal bàyyi ak violence yi waaw benn réew rek laa joxe exemple boo xamante ni bi démocratie bi amu fa te développé na ba noppi te ña nga ci jàmm muy Arabie Saoudite jarul may tudd beneen waaw ñëw ma ñu roy leen ci seen royaume waxuma loolu waaye man suñu réew mi laay wax daal ak fii mu toll waaw Macky daal bu ma sañoon fi mu toll nii waaw ñi nga xamante ni ba ay bonne volonté la ñu nee nañ réew mi leen tax a jóg te am nañu expérience mën nañoo nekk ay membre yoo xam ne bokk ci gouvernement boo xamante ni bii ñooy doxal réew mi waaw loolu daal man mooy sama xalaat ci jamono bi nu toll ba yëpp weesu ñu xool waaye bu ñu wooyee tous les savants yëpp savants sénégalais yëpp ñu woo leen de tout bord nag moo xam religieux bi moo xam économiste bi moo xam waaw juriste bi moo xam daal waaw moo xam ku mën a doon waaye nañu doon ay boroomi xam-xam yoo xamante ne bii te itam wax dëgg yàlla lu ñuy yéem moom mbooloo du ko def avion ñaar képp koy dawal oto kenn koy dawal waaw bato ñaar di def ay centaine ñuy doomu aadama bu fekkente ni jël nañ vérité absolue sukkandiku ci bañ a passionné ànd ngir yàlla ak sunu réew ndax nag kullu suhbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah wa kullu suhbatin li xeyrillah fa axiruha inna lillah maanaam ànd moom bu yàlla taxul moom dara gis ngeen li ci xew ànd yi dara tàggoo rek fantasiro rek waaw même bu kii àndeek moroomam ngir yàlla te ki ci des àndut ak moom ngir yàlla ngir leneen tax moom ànd ba day kii day xajam du sotti loolu la réew mi laaj de laajul ay naan ay 9 mois ki 10 mois ki ay yooyu de bu dee même élection yi daan am ak yi daan xew rek kay xew même démocratie bi même système gouvernement même système bi waaw même bonne gouvernance yi ñuy wax déedéet nañu wut yu bees tàq yu bees yooyu tàq nag wër ta jafe Macky moom wax dëgg yàlla parce que déjà il a l'expérience te prouvé na ci 12 ans yi waaw ñun daal loolu mooy suñu xalaat fi ñu toll nii ay parrainage ki waaw xanaa kay leen ñi nga xamante ni bii ay détenus la ñu nekk ci kaso bi waaw ñuñ ci mën a bàyyi te du wàññi état dara ñu libéré leen rawante nag ñi nga xam ni ñooy homme politique yi te nekk ci kaso bi te it ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yii di xew moom surtout nag ci côté ba lay Ziguinchor moom bu defoon benn sortie bu defoon benn audio calmer ñi nga xamante ne bii ñoo yàq yëfi jàmbar te ñooñu ñi yàqal seen yoon nekku ci waaw bu ko defee moom loolu dong la dese moom bu waxee loolu rek moom bu waxee ni bu kenn génnati yàq yëfi kenn mbaa ngay taal oto kenn bu ko waxoon rek moom Ousmane bu waxoon loolu rek moom côté moom jaanam di daal di wàcc waaw bu waxoon loolu rek bu ne woon daal réew mi daal moom man képp koo xam ne man ngay déglu moom bëggatuma nga dugg ci violence moom bu xasoon wax loolu rek waaw loolu dina bokk ci liy apaiser xale yi parce que xale yi nag ñi leen di génne mooy mag ñi te mag ñi duñ ci bokk mag du dem di taal oto jàmbur mbaa muy jël yëfi jàmbur waaw waaye nag mag ñi ñoo leen di génne waaw kon nag mag ñi nañu bàyyi xale yi ñuy génne ñu yàq yi fi jàmbur waaw yàq goo xamante ne bii moom du yam ci kenn rek day law ci ñëpp waaw loolu daal moom te di ñaan président Macky rek maanaam prisonniers yi wax dëgg yàlla ñu leen di bàyyi ndànk-ndànk yi ñu cee mën a bàyyi ci yërmande bu loolu amee rek bu ko defee bu waxtaan amee comme nii ma ko waxee rek wax dëgg yàlla koo xam ne réew mi la tax a jóg daal amul duma liggéey ak Macky ndax daa mel nii daa mel naa déedéet innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati Macky nañu xool yi nga xamante ni bii moo jar a xool ci moom waaw mooy pratiquer am expérience waaw pratiquer am expérience ba noppi am dynamisme waaw am réflexe boo xamante ni bii kenn du ko werante loolu la bu ko defee dañu koy accompagner rek encadrer ko waaye tey ma jiiteem réew par la force
ah léegi nag bu fekkente ne man samay wax kenn déggu ko itam ñuy continuer yii di xew am na yu ñu denc de ñun waaye dañ koy denc wax dëgg yàlla ndax dañoo am ay supérieur dañoo am ay kilifa waaw waaye yàq yii di xew nii ak lii di xew nii wallahi mën nañ ko faj am nañ yu ko mën a faj waaw yu àjjanaa yoo xamante ne bii waaw yu kii yoo xamante ne bii daa sore ak violence loolu mënuñu ko ñàkk bañ a wax tey ci ngoonu dibéer gii ngoonu dimanche gii ku tedd ki wax ne ashaba rabbi li sawaayal xaasirin waxaadi li kaw ni surura shakirin waaw sama borom yàlla waaw yóbbu na ñi nga xam ne dàq na ñi nga xamante ne bi ay perdant la ñu duñ jëm si ci man waaw indi na ma ñi nga xam ne dañoo reconnaissant man nag Macky maa ko koy seedeel